mbokk yi xarit yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak sunu people TV ñu def ab taxaw seetlu ci diggante kii lee nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck ak kii lee di Sidi Diop ndax nag gis nañu ne fan yi coow li bëri na lool te nag coow li nga xamante ne moom moo am ci showbiz bi léeg-léeg mën na arranger artistes yi waaye léeg-léeg tamit du arranger ñi nga xamante ne ñoom ñoo di soppe yi ndax ñoom fa ñu koy teg ak fi nga xamante ne fa la ko artistes yi teg du doon benn dafa mel ni diggante mbër yi ak seen ay fans waaye nag nit ñi war nañ cee mën a yeew bu baax a baax ndax nag bu ñu fàttalikoo jamono bi nga xamante ne Sidi Diop mu ngi doog a tàmbali lii di carrière am gis nañu ne dafa jëloon kii lee di Wally Ballago Seck daal di koy def magam daal di koy def confident am ba bépp soirée boo xamante ne Wally Seck tëgg na ko gis nañ ne Sidi Diop da daan ñëw yéeg ca soirée ba moo xam penc mi moo xam vogue wala bokk yeneen di concert yoo xamante ne dana fa fekk Wally Ballago Seck lan moo waral nag tey lii am ci digganteem moom ak kile di Wally Ballago Seck bu ngeen fàttalikoo kile di Sidi Diop mu ngi daan tëgg file di ravin ci banlieue bi ak yeneen i programme yoo xamante ne ay ngénteel ak yu ni mel nii ak ay mariage waaye jamono bi nga xamante ne Sidi Diop génnee na singalam bu njëkk mu lee di Mon Choix single bi commencé di yëngal réew mi bi nga xamante ni tamit dem na ci benn mariage daal di fay way lii lee di ba nga xamante ne loolu bokk na ci li gën a tax Sénégal yi daal di koy jox bopp daal di koy bàyyi xel boobu nag la carrière bi commencé tàmbali di ubbeeku waaye jamono bi nga xamante ne Sidi ñëw na ca benn soirée ca Vogue Wally Ballago Seck daal di koy yéegal Sidi ba mu woyee ba noppi bu ngeen déggee ca benn morceau ba Wally Seck mu ngi ko naan Sidi il faut nga ñëw ci almadi bi ndax nag bunt bi moom boo fëggee fëgg kenn ubbilu la da ngay këdd wala nga dajji sama rakk nga ñëwal di tëgg ci boor bi man may tëgg ca boor bële loolu defe naa ne bokk na ci li nga xamante ne mooy kaddu yoo xamante ne ñëpp ko rafetlu woon bi ko Wally Ballago Seck waxee kii lee di Sidi Diop waaye lan moo waral tey ñu toll fii ñoom ñaar showbiz dafa am loo xamante ne daf cee am xëy na fans yi xamuñu ko wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jéggañaale artistes yi dafa am jamono boo xamante ne da ngay xool kii lee nga xamante ne moom moo fi nekk nga diir ko mbagg loolu nag bokk na ci li nga xamante ne daf ñuy delloo si wàcce ginnaaw ci diggante kii lee di Alioune Mbaye Nder ak yi nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour lii mos na leen daal ñoom ñaar xëy na boobu jamono boobu internet daawul melul woon nii wala bokk li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux xamuñu woon ay Facebook ak yu ni mel jamono bi nga xamante ne ci la internet ubbeeku ci la xëy na coow li gën a bëri waaye ñi nga xamante ne fekkee nañu jamono boobu nga xamante ne Alioune Mbaye Nder Youssou Ndour daan na tëgg cosaan samedi Nder daan tëgg cosaan dimanche ba nga xamante ne Nder sax daan na dem bay gën a feesal soirée Youssou Ndour mu nekk nag loo xamante ne lu yàgg ci biir milieu bii di milieu showbiz la buñ jugee ci Alioune Mbaye Nder ak Youssou Ndour bu ngeen fàttalikoo diggante Pape Diouf ak Wally Ballago Seck Wally Ballago Seck ci ay début moom tamit bi nga xamante ne génne na album Volio daan na fekk kii lee di Pape Diouf ci ay soirée fu ci mel ni Madison ak fu ci mel ni yeneen di boîte yoo xamante ne ñu ngi nekk ci dëkk bi daan yéeg di way ba kii lee nga xamante ne moo di Pape Diouf di wax ne dama bëgg ngeen jàppat ma Wally Ballago Seck ndax moom miilee sama rakk la bu ñu fàttalikoo tamit ba nga xamante ne Wally def na fi 24 heures ak ki nga xamante ne moom moo di Kebs Thiam ñaari artiste la seeti muy Mbaye Dieye Faye ak kii lee di Pape Diouf ba mu demee seeti Pape Diouf bu ngeen fàttalikoo ci la ko solal lii lee di grand bu naar boobu ngeen di gis ak photo boobu nga xamante ne dafa langaamu ci ginnaaw Pape Diouf daal di koy photo ak moom ba noppi teg ci ay kàddu yoo xamante ne ba tey ñu ngi koy fàttaliku man Pape Diouf mooy sama idole bu ngeen gisee sax ca oto ba ba ñu ko wanee ca Chrysler ba nga xamante ne ma nga ko doon dawal ma nga doon déglu morceau bii lee di dégg daaj loolu nag bokk na ci li nga xamante ne lu neexoon Pape Diouf la ba lépp loo xamante ne Wally Seck daan na ko organiser danaan jël Pape Diouf def ko pare waaye jamono bi nga xamante ne Wally mu ngi tëgg anniversaire bu njëkk foofu di akapes boole ci ki nga xamante ne moom moo di Pape Diouf daal di koy def parrain bu ngeen fàttalikoo Pape Diouf ñëwoon na ca anniversaire ba daal di koy sagal jour boobu sax Pape Diouf ab maillot marseillais la sol waaye jamono di dox ba coow commencé jub ci diggante kii la di Wally Ballago Seck ak kii la di Pape Diouf lan ma ko indi boobu Wally xam na ne Pape Diouf téye na li nga xamante ne moom moo di musique sénégalaise bi ci benn boor te nit ki nag bu fekkee na ngaa bëgg roy ki nga xamante ne moo fi nekk faw nga liggéey moom nag bokk na ci li nga xamante ne créé woon ay buzz ak ay coow moo nekkoon stratégie am mooy jamono bi nga xamante ne lii Sidi Diop di def nii loolu la Wally Ballago Seck daan def ba ñu ngi fàttaliku sax date bi nga xamante ne moom moo di le 12 mai 2018 Wally Seck bëggoon tëgg ci biir CICES Pape Diouf bëggoon tëgg ci biir CICES ba coow li commencé woon ba ñaari clan sax commencé woon ci juddu
muy waa Prince Sarr ak TFM Thione Seck ak Sen TV coow li commencé woon ci jug ba nga xamante ne demoon nañu ba wax ne kii di Wally Ballago Seck mënatul tëgg fii di CICES moo tax le 12 mai boobu Wally Seck mu ngi mujj tëgg fi nga xamante ne moo di Grand Théâtre Pape Diouf daal di tëgg fi nga xamante ne moo di CICES kon nag mën nañu wax ne lii yàgg na ci showbiz bi ba ñu demee ba ci biir àdduna di dox concurrence bi commencé fans Pape Diouf fans Wally fans Pape Diouf fans Wally ba ñaari clan daal di am ci li nga xamante ne moom moo di milieu showbiz bi coow li bëri na fi lool dégg ngeen fi coow bu ne coow audio coow bu ne xew na fi waaye jamono bi nga xamante ne nag Wally Ballago Seck dem na ba comprendre ne lii di buzz ak créer coow jëmul fenn damay tàmbali sama liggéey def sama carrière normale ci ngeen gëj a dégg coow Wally Ballago Seck ak kii di Pape Diouf waaye dafa mel ni Sidi Diop moom ci ay tànk Wally Ballago Seck la jaar ndax bu ngeen fàttali ko moom tamit njëkk na fi am benn coow bu ndaw ba ñuy wax ne dafa am audio yoo xamante ne daf ko defoon doon ci wax Wally Ballago Seck naka su dul noonu ba audio yooyu le nee nañu sax Wally Ballago Seck jotoon na ci ba woo kii di Sidi Diop daal di koy yedd ne ko moytul ñi nga xamante ne ñoo lay jaay wala di la wax man sa mag laa te fa may rootee yow egguloo fa waaye ba tey dafa mel ni Sidi Diop dégguloon wax jooju noonu ndax bu ngeen fàttalikoo am na ci ab soirée boo xamante ne tëgg na ko Ravin daal di ci wax ay wax yu mel noonu di ko wax ne ko yaa ma waxoon boo fëggee buntu bi kenn ubbilu la këddal mbëkkal duggal loolu bokk na ci audio yi nga xamante ne déggoon nañu ko kii di Sidi Diop daal di koy def ca soirée boobu noonu beneen coow boo xamante ne amaatoon na ci diggante ki nga xamante ne moom mooy di Sidi Diop ak kii di Wally Ballago Seck am na jamono boo xamante ne Sidi bëggoon na tëgg foofu nga xamante ne moom moo di penc mi tombé woon ak kii di Wally Ballago Seck demoon tournée bu ngeen fàttalikoo kii di manager bi di Baye Zal bi nga xamante ne tey liggéeyatul ak kii di Sidi Diop moom itamit bokkoon na ci coow loolu noonu ndax moom moo génnoon doon wax ne ñoom dañu signé woon contrat ak Thione Seck ba waroon tëgg waaye dem nañu ba ci biir Thione na leen mënatu leen tëgg gis ngeen Thione Seck moom itamit génnoon na def ci benn taxaw seetlu di wax ne moom yëgul sax loolu ndax nag boîte bi daf ko tegoon ci loxo ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Seck bi nga xamante ne moom moo di doomam waaye Mouhamed Seck moomu noonu moom tam la mu waxoon leer na mooy daf ko luwe woon ñi nga xamante ne ñoo waroon def mariage yëgawul woon ak kii lay di Thione Ballago Seck ba loolu jur na benn coow boo xamante ne waa kër Sidi Diop yi ñoom jàpp nañ ne kii lay di Thione Seck bëggul woon jox boîte bi kii Sidi Diop ndax Wally Seck moo tax waaye ba coow yooyu weesoo ñu dellu siwaat nag ci jamono bi nga xamante ne mooy li xew ni jamono ji nii mu diggante soirée ba nga xamante ne moo amoon ci timis soirée bi nga xamante ne moo amoon foofu ca 5 vendredi 6 novembre kii di Wally Ballago Seck dafa waroon tëgg fi nga xamante ne moom moo di timis defoon ko entrée 30 000 gannaaw bi nga xamante ne toog na ay weer yu bëri yoo xamante ne tëggul ndax mbas mi bokk ci aussi li nga xamante ne moom moo di États-Unis ba mu nekkoon doon fa lijjanti li nga xamante ne moom moo di ay kotam digganteem moom ak ki nga xamante ni moom moo di Jason ak kii la di Chris Brown ba ñu wax ne sax ñoom ñaar fu mu nekk nii dañu nekk ci benn projet boo xamante ne dañu war a def benn duo ci ginnaaw si ci la kii di Wally Ballago Seck daal di ñibbi Sénégal fas yéene bégal ay fansam Sidi Diop moom itamit programme woon soiréem war ko tëgg fii la nga xamante ne moom moo di 5 ndax nag diggante 5 ak Timis soriewul lool ndax Timis ma nga nekk ci booru Ngor 5 mu nga nekk sur la route des Almadies donc mun nañu ne benn gox la boo xamante ne ñaari boîte yi far ñu nekk waaye lan moo indi jafe-jafe bi ba coow la commencé jóg ca vendredi ba Wally Seck ma nga ca booram Sidi Diop ma nga ca booram waaye à notre grande surprise ba ñu demee vers les coups de 4 heures du matin ci la ñu dégg ne pompe à gaz dafa génn ci soirée bii li nga xamante ne moo di soirée Sidi Diop ba yàq lii di soirée bi ba ñu rawale kii di Sidi Diop ba ñu xëyee coow li bëri na ñëpp jàpp ne li nga xamante ne am na fa lu ñaaw la waaye balaa soirée bi di jeex ba pompe à gaz bi jubee kii di animateur bii di Omaro nekk ci 2STV moom dafa génn taxaw yëkkati ay kàddu daal di ci wax loo xamante ne lu doy waar la bu ñu dégloo kàddu yooyu li mu bëgg a wax mooy da ngeen nekk seen boor ñu nekk sunu boor ñi ko def xam nañu leen waaye ku ñu ko timbax ñu rimbax la ko loolu nag bu ñu ko déggee entre guillemets mooy waa kër Wally Seck yi ñoom ñoo def lii nga xamante ne moo di jëf boobu ca biir 5 loolu mooy dégg-dégg bi nga xamante ne am nañ ko ci waxu Omaro bii nii waaye ñu def taxaw seetlu ci foofu noonu Wally Seck di tëgg timis def entrée 30 000 table 100 000 200 000 300 000 ba ci 1 million Sidi Diop doon def fi nga xamante ne moo di 5 entrée 5 000 10 000 waaw ndax Wally Seck mi nekk timis di tëgg ci booram def entrée 30 000 ak Sidi Diop bi nekk 5 def 5 000 est-ce que jàppante war naa mën a am foofu noonu wala concurrence mën naa am foofu noonu ci sama xalaat mënul nekk ndax kii entrée 30 000 la kii entrée 5 000 la kii dafa am public boo xamante ne dañu ko doon xaar
kii am public boo xamante ne dañu ko doon xaar ndax loolu mën na indi jafe-jafe ci musique sénégalaise bi loolu tamit war na ci bàyyi xel bu baax a baax ndax nag dañuy faral di wax showbiz dëgg la concurrence dëgg la waaye mën nañ def concurrence boo xamante ne concurrence bu seen la ba ñu xëyee ci ëllëg sa gis nañu fans yi site internet yi journal yi ku ci nekk wax na ci xalaatam waaye dafa am leneen lu ci am na audio boo xamante ne génn na ca ngoon sa audio bi di wax ne ñii yi nga xamante ne ñoom ñoo wër Sidi Diop muy waa label bi di Subatel moo xam ki nga xamante ne moom moo di président bi di Jules wala ki nga xamante ne moom moo nekk ca studio bu ñu naan ko The Best ñoom dañ leen cee tudd ndax li nga xamante ne moo di audio bi nee nañu loo xamante ne lu ñu waajaloon la soirée Sidi Diop pour mun ko créer coow loolu la audio bi wax dëgg lam du dëgg loolu yoon dina ci àtte ndax kii léegi nga xamante ne moom moo di waa kër Sidi Diop bi daal dinañuy def benn plainte daal di koy déposer di wax ne ñoom dinañ topp mbir mi ba fu mbaxane doonee benn waaye est-ce que loolu am na sens di préparer sa soirée ne damay bàyyi ba ci digg ba ma yàq soirée ba ndax nag damaa bëgg créer coow loolu tamit jar na def taxaw seetlu waaye ak lu ci mën a am ñu def li nga xamante ne ñu jeexalee lii di soirée yi nga xamante ne moom mooy am ci réew mi nañu jàpp ne kii di fans Sidi Diop ñu ci bëri ay fans Wally Seck lañu kii di fans Wally Seck ñu ci bëri ay fans Sidi Diop lañu ndax bu ngeen fàttalikoo am na jamono yoo xamante ne Wally Seck dafa tukki woon Sidi moo nekkoon Almadi di tëgg ñu fa doon gis ñoo xamante ne ay fans Wally Seck lañu ñëw di baal ci Sidi Diop bu Sidi Diop tëggul ñi di dem soirée Sidi Diop dañuy dem baali kii di Wally Ballago Seck dafa am ñoo xamante ne ay meloman lañu bu Wally tëggee dañuy dem bu Sidi Diop tëggee dañuy dem waaye lii nga xamante ne moom moo di la xew vendredi foofu ci 5 mu nekk loo xamante ne lu kenn rafetluwul la ndax nag musique sénégalaise dëgg la coow yàgg na cee am waaye dañ ko def coow boo xamante ne dafay positif waaye ay pompe à gaz ak yu ni mel yooyu gëj nañ koo sax dégg ci ay soirée ca jamono yi nga xamante ne soirée daan na tàng lool mbokk yi xarit yi loolu moo nekkoon taxaw seetlu bi nga xamante ne def nañu ko tey ci sunu People TV seen xalaat commentaire yaa ngi noonu lépp lu ngeen ci xalaat mu ngeen koo wax ñu ngi lire commentaire yi daañu ci bàyyi xel waleen di abonné ci sunu People TV